UCAB FM. li gën a fës ci yéene kay Papa Saer Mbaye. jàngoro ji de coronavirus ak xeetu yees yi nga xam ne kon moom la ñu ci jot a nemmeeku mooy omicron yéenekaay yu bëri moo xëy dinu xamal ne dugg si na ci biir réew Sénégal yéenekaay bi dinu xamal ne daanaka ñu ci bëri day dugg si gi bettu leen ñu ngi ko doon xaar Sénégal dalloon li nga xam ne kon moom moo di gan googu li di omicron wenn xeet la ci jàngoro ji di coronavirus su naataango dinu xamal ne Institut Pasteur ak Institut de recherche de santé ñoom ñoo fesal li nga xam ne kon moo jëm ci fànn wi boole ci ak ñii di waa surveillance épidémiologique ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waaye RSF yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne kenn kucc ne fésal nga li nga xam ne kon moom moo di ñaar ci fànn woowu nga xam ne kon jot na fee dugg ci li nga xam ne kon moom moo di réewu Sénégal su nattangooy di ñu xamal ne omicron wenn xeet la ci coronavirus dugg si na ci biir réewu Sénégal Institut Pasteur di ñu xamal ne ci dibeer ji la ñu fésal li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko feeñ gi nga xam ne kon lu jëm ci wàllu ko doomu jàngoro jooju le feeñ na ci biir réew mi yéenekaay bi di ñu xamal ne ñaar yi nga xam ne kon ñoom la ñu njëkk a gis ci biir réew mi ci omicron ñoom nag ñi ngi ko gis ci ñaar ñoo xam ne kon da doon tukki si woon fii xam moom moo di Ndakaaru yéenekaay bi di ñu xamal nag ne lu ñu ci mën di nemmeeku kenn ki ab xale bu góor la ñaar fukk ak juróom-ñetti at la am moom nag ma nga dekkoon foofee la ci Stade Urbam foofee la ñu gisee li nga xam ne kon moom moo di doomu jàngoro ci aw yaramam prélèvement yoo xam ne kon jotoon nañu ko jël ñaar fukk ak ñetti fan ci weeru novembre 2021 loolu nag yéenekaay bi di ñu xamal ne moom nag ma nga jëmoon ci benn ci dëkk yi nga xam ne kon moo nekk di diggali réew mi yéenekaay bi di ñu xamal ne keneen ki genn jigéen la goo xam ne kon ñaar fukk ak juróom-ñeenti at la am moom itam ci benn hôtel boo xam ne kon mi ngi ci réew mi foofee lañu ko fekk gis li nga xam kon moom moo di doomu jàngoro yi ci aw yaramam ginnaaw bi nga xam ne kon def nañu test bi benn fan ci weeru décembre lañu gis ne doomu jàngoro ju dugg na ci li nga xam ne kon moom moo di aw yaramam moom nag ma nga jëmoon fi nga xam moo di Afrique australe yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku xayma bi nga xam ne kon jot nañu koo xayma lu jëm ci wàllu ko jàngoro ji yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal nag ne fi mu toll nii kay nguuru Sénégal ña ngay jël ay matuwaay ngir mën a xool naka lañ mën def ba aar ci askanu ci li nga xam ne kon moom moo di omicron bi nga xam ne ba waa kër docteur bari na ñu ragal nañu ko lool ci ab taxawaayam yéenekaay bi di ñu xamal ne Sénégal kon kay kaam bu njëkk ci variant bi nga xam ne kon moom moo tudd omicron yéenekaay bi di ñu xamal ne IRSF ak ñi nga xam ne kon ñoo di Institut Pasteur ñoom nag kenn ku ci ne yaa ngay jël sa ay matuwaay ngir rek ñu gën a soññi askan wi ngir ñu gën caa mën a bàyyi xel ba tey lu jëm ci wàllu ko jàngoro ji ministère de la santé et action sociale ñoom nag xamal nañ nekk ci li nga xam ne kon moom moo di samedi ji am na fukk ak benn ci ay cas yoo xam ne kon jotoon nañu ko caa gis yéenekaay bi di ñu xamal ne lim ba kay kon tàmbali na xaw a yéegaat ndax fanweer ak ñeent ñoo xam ne kon gis nañu ko ne jamono ji ñi ngi ci kër docteur ñu leen di taxaw yéenekaay bi di ñu xamal ne bu ñu ko méngale ak ay bés yi nga xam ne kon moom la ñu weesu daanaka dafa wàccoon lool omicron yéenekaay bi di ñu xamal ne tàmbali na dafa doxantu ci fi nga xam ne kon moom moo di biir réewu Sénégal yeneen yéenekaay bokk ca Vox Populi mu ngi ñuy xamal nag ne luñ ci mën di nemmee ko am na ñeneen ñetti cas yoo xam ne kon gis nañu ko ci ñenn ci ay doomu aadama yoo xam ne kon ñu ngi ci biir réew mi yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ñoom dañoo fa bu woon ngir amal seenu tukki turbine yéenekaay ne kay luñ ci mën di nemmeeku xibaar bu naqari bi soxal wàllu ko jàngoro ji di coronavirus yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne omicron fi mu toll nii kay wàcce na ay bagaasam ci biir réewum Sénégal yéenekaay bi di ñu xamal ne ñetteelu vague ba ginnaaw bi nga xam ne kon romb nañu ko ca delta bi nga xam ne kon jot na fee wane boppam omicron kay fi mu toll nii moom moo tiital askan wi yéenekaay bi ne luñ ci mën di nemmeeku naam nag dugg na fi ñu ci bëri ci àdduna bi tiit nañu ko lool waaye nag ay njombe moom gisaguñu ko naam gaaw a dale gi moom yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne bëri nañu ko firndeel enquête yéenekaay de nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji omicron moom wàcc na ay bagaasam ci biir réewum Sénégal sunu nattaangoo yi ñoo xëy di ñu xamal ne ñu ngi ko doon xaar waaye nag egsi na xeetu jàngoro wi di coronavirus Afrique du Sud lañu ne foofee lañu ko gisee waaye nag jamono ji Sénégal jot na ca wàllam Institut Pasteur ak IRSF ñoom ñoo ko dëggal yéenekaay bi di ñu xamal ne ñett ci ay nit ñoo xam ne kon gis nañu ñu amee doomu jàngoro yooyu sur ay yéenekaay ba tey ma nga ca wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di communication bi nga xam ne kon kenn ku ci ne yaa ngi koy def ci sa wàll jëmee ci xeetu jàngoro ji Institut Pasteur bu feesal na ca li di gis-gisam IRSF feesal ca gis-gisam yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku ñoom ñaar ñii la kenn ku ci la nga wax tiitloo na lool askan wi ba tey bu ñu sukkandikoo ci communication bi nga xam ne kon ministère de la santé jot nañu koo def jëmee ci fànn wala yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal ne loolee lu jar bàyyi xel la président Macky Sall ni ko ci gaawu ji door na li nga xam ne kon moom la ñuy wax cleaning day doon lu jëm ci wàllu set setal boo xam ne kon dañoo bëgg a setal réew mi ak li nga xam ne kon moom moo
moo di ñuq-ñuq yi nekk ci mbedd yi loolee ñu fas yéene ko faa jële yéeni kaay bi xëy dinu xam la président Macky Sall kon koy door na ko niki samedi la ñu tàmbali jëm ci wàllu ko liggéey bi muy bésu set setal yoo xam ne kon ministère de l'urbanisme Abdoulaye Seydou Sow ma nga woon ca bopp ba yéeni kaay bi dinu xamal ne jumtuwaayu UCG ak dooley nguur gi doon rek ñi di takk deer ñoom la ñu ànd lool ngir ñu gunge leen ci wàllu ko liggéey boobulee bépp ñuq-ñuq bu nekk ca Ndakaaru yëkkati nañ ko fa Sud Quotidien yéeni kaay nakay luñ ci mën di nemmeeku jamono ji loolee lu jar a bàyyi xel la leneen loo xam ne kon Sud Quotidien ma ngi ko cay fësal mooy kàddu yi nga xam ne kon magistrat bi di Demba Kandji di médiateur de la République yëkkati na ko ca yéeni kaay bi xëy duñu xamal ne moom mi nga xam ne kon moom la ñu dénk muy jox tànk jàmm ci biir réewu Sénégal moom nag àdduna ci li nga xam ne kon moom moo di mbirum Khalifa Sall mbirum Hissène Habré ak yeneen ci ay poñ yoo xam ne kon àdduna ci yeneen mbir yoo xam ne kon yéeni kaay bi di Quotidien ma nga ci àddu mooy nag lu jëm ci wàllu ko ville bu Guédiawaye doon fi nga xam ne kon ci ANR Ndakaaru la nekk yéeni kaay bi xëy duñu xamal ne dellusiwaat na ci bilan bi nga xam ne kon Aliou Sall mi ngi xam moom mooy jaraafu dëkk ba jot naa dellusi ci li nga xam ne kon moom moo di li jëm ci wàllu ko bilan bu mu fa jotal liggéey waaye tam leneen loo xam ne kon doon na lu soxal taxawaay bi nga xam ne kon moo ngi ko cee taxaw enquête yéeni kaay ñoo ngi dikk ci li nga xam ne kon moom moo di Bassirou Samba Niass mi nga xam ne kon jamono ji yéeni kaay bi xëy na samp ca ab laaj ne nag mbaadu moom dafa am ñoo xam ne kon moo leen teree nelaw jamono ji yéeni kaay bi xëy di ñu xamal ne fii mu xam kon moom moo di directeur des impôts et domaines kan moo ko teree nelaw yéeni kaay bi xëy di ñu xamal nag ne jamono ji day coow la bëri na ca lool yéeni kaay bi ba tey di 24 heures moom nag ma ngay xëy samp ab laaj di xam le ne jamono ji xolu ko waa Ndakaaru kan moo ko fas yéene gañe ci diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Barthélémy Dias bi nga xam ne kon fesal na seen ay ñaari nataal ñu jàkkaarloo ku ci ne di ca wane sa bopp yéeni kaay bi dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji président Macky Sall day ma ngay waajal boppam Ilimani Diori ju bëgg nañu ko fi indiwaat yéeni kaay bi xëy dinu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku de fi mu toll nii jamono ji bëri na si ñoo xam ne kon ña nga am ak seetlu goo xam ne kon jëm na ci wàllu ko ministre yi nga xam ne kon moom lañ fas yéene xool mu doon 6e conférence des ambassadeurs et consulats généraux yéeni kaay bi xëy di lu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku day jëwriñ yi nga xam ne kon ñoo nekk ci nguur gi ñoom nañ fi mu toll ñu ci bëri nelawatuñu woon las yéeni kaay ba tey mu nga xëy di ñu xamal nag ne président Macky Sall ngay setal Ndakaaru yéeni kaay bi di ñu xamal ne clinique day ba moom kay lanu door waaye nag bëri na si ñoo xam ne kon ay jafe-jafe dëggantaan lanu cay jotan nemmeeku sunu naataangoo yi di ñu ko xamal di ñu xamal rek ne luñ ci mën nemmeeku taxawaay bi moom lu jara xoolaat la beneen yéeni kaay boo xam ne kon xëy na di ca wax réew mi quotidien moom ma nga ca li di doomu jàngoro bi di Omicron bi nga xam ne kon fees na ci biir réew mi Dakar Actu sax ca lañu koy jeexale ña nga ca xeetu jàngoro ji nga xam ne kon moom moo di coronavirus ak tolluwaay bi ci biir réew Sénégal sunu naataango yi nekk ci internet yi dakaractu.com mi ñuy xamal ne altine tey ji juróom benn fan ci weeru ko décembre atum 2021 réew mi yëpp juróom-ñaari nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji ñeent ñu ko amoon wér nañu amul kenn koo xam ne kon tey ji fees na ci rek ñu wax ne am na doomu jàngoro ji ci biir réew mi yëpp waa kër docteur lu toll ci fanweer ak juróom-ñaar lañu tim di leen faj kenn si ñoom moo ne Sowétas mbokk yi ne gaaya ngoog dig di jëlëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Saer Mbaye.